Serigne Sidi Nar Diène di xalifa kër Serigne Nar Diène yóbbu na lu toll ci 2 téeméeri xaru tabaski jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir liggéey bu ni mel mu ànd kook njaboot gi waa kër gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi di jëf joo xam ne cosaan li mi ngi bàyyeekoon ci maamam Serigne Issa Diène. danoo fekkal sunu maam Cheikh Issa Diène di ko defal Serigne Touba ba mu fi nekkatul xalifa ak Serigne Bara Diène mooy at mi fi Serigne Modou Moussa Mbacké jógee Serigne Fallilou Mbacké nekk fi Serigne Issa Diène nekk na fa moom ñetti at bi mu fi jógee bi Serigne Bara Diène nekkee xalifa Cheikh Issa xar yam ko jëkk a jox ñeent fukki xar la mu jox ko Serigne Fallilou keroog Serigne Fallou da ko ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diène ñeent fukki ruu yu àndandoo benn yoon yaa ma ko jëkk a jox ci yoonu murit kon nun joxee tabaski cosaan la ci nun taalibe yi njenne lañ bàyyeekoo ànd daal di jiital xar yi ñu jëm résidence Khadim Rasoul biñ ñëwee ci bërëb bi fekk fa Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu génn ngir nemmeeku 2 téeméeri xar yi nga xam ne Serigne Sidi Nar Diène indi na ko jébbal ko ak addiye ji Serigne bi nag bég lool ci jëf ji nga xam ne Serigne Sidi Nar Diène jëf na ko wane ak mbégteem ñaanal mbooloo mi.